Ousmane Sonko mi nga xamante ni bii mooy liste yi nga xamante ni bii moom la ñu génne muy war a nag ci élection législative yi liste seen liste bi liste Sonko titulaire yi tête de liste Ousmane Sonko bu mooyee Ousmane Sonko mii nga xamante ni bii maanaam réew mi xam na ko ñëpp xam nañu ko maanaam Pastef dafa baaxoo di créer ay nit ku ñu xamul woon mu fexe ba ñu xam ko comme Bassirou Diomaye Faye comme ki nga xam ne mooy Abass Fall maanaam parfois sax da nga ciy gis ñoo xamante ni bii vraiment da lay leer ni procès bi moo leen may tur bi ñu egsi fii nii liste bi dama ci seetluwaat loolu bu mooyee Ousmane Sonko mi titulaire bi deuxième Mbène Faye Saliou Dione Marie Agne c'est-à-dire tur yi ngay dégg sax doo xamoo leen woon politiquement c'est-à-dire lan mooy façon création bi nga xamante ni bii. xam nga loolu président bi indi na ko du question de création waaye loolu day wane ne Sénégal. dafa yàgg a bëri ay kàngam yoo xamante ne si. xamuñu leen kenn xamu leen woon. léegi nag nit su nekkee ne dafa am xam-xam. te wane wuñ ko. day baax trop ñu wane ko ndax fi mu nekk nii ensemble bi nga xamante ne si moom la sénégalais di tabax. soxlawuñ fa ab comédien soxlawuñ fa ko amul xam-xam ay boromi xam-xam pire lañ fa soxla. nga xam loo siiw ba amul xam-xam soxlawuñ la. waaw xam-xam nag ajuwul ci nit am na tur. wala nit ñàkk na tur. fépp foo xamante ne si nit. am na nit nekk na fa te am xam-xam bi sénégalais yi soxla ci biir réew mi rek. war nañ laa mën a tànn. wax nga dëgg de. niñ ko tànnee woon ci. mairie bi ci élection mairie yi. ni mu ko tànnee woon ci élection député yi jàll. ba ni mu ko tànneewaat nii. mu def ci itam lu am solo. muy dem gi nga xamante ni si dafa jël parti bi. ne parti Pastef ñooy dem. waaw li tax loolu. ay nit suñ àndee ànd bu yàgg. nit mosu cee war. ànd bi lépp nekk dëgg. mu am ay xat-xat ak ay gàllankoor. lépp ñu jël ko xeex ko ci jàmm. xeex ko ci dëgg. suñ demee ba ca pencum réew ma. ñu mel noonu ci jëmmam lañ fa soxla. dëgg la. kon jamono jii nii. day mel ne activité politique bi Ousmane Sonko def nga xam ne moo gën a am solo. muy fexe ba ndaw ñi nga xam ne moom daf leen a créer. former leen. li mu bëgg ci ñoom mu def ko. ànd ak ay ndaw ñu jub. ndax tey boo ñëwee fii ci suñ dëkk bi rek boo tuddee tey ku mel ne Cheikh Thioro. waaw da ngay xam ne. ak ñi muy àndal. da ngay xam ne ku mal placé la. waaw ci nekk ci pencum ndawi réew ma. dëgg la. su ko defee nag. ay Cheikh Thioro moomu. waaw Ousmane daf ci yor ay yu baree yoo xamante ne si. xëy na xamuñu leen. kooku nag su jëlee ñooñu noonu tànn leen. pour yóbbu leen ci pencum ndawi réew ma. la mu waxoon rek. lay feddali. dafa wax ne. dafa keroog bi ñu taxawalee coalition bi dafa wax ne. taxawaluñ ko pour jël réew mi. buñ noppee séddoo. ndax réew mi du ngatu. dañoo pare pour liggéey lañu woote. liggéey boobu nag. day mel ne ci loolu la teg tànkam ba tey. ndax liggéey boobu noonu. képp koo xamante ni si mën na koo doxal ak fépp foo mën di nekk. askan wi dafa lay soxla. te booba ak tey boo gisee ci ni muy tànnee ak ni muy teg. xam nga ne tànn goo xamante ne si danaan falu naa. xaaral ma fal Amadou Sall xaaral ma fal Marème Faye Sall xaaral ma fal. Mansour Faye xaaral ma nangam. Alioune Sall waaye ay jàmbur yoo xamante ne si dañoo am xam-xam. nga xam ne maanaam xam-xam kese moo leen lien ak président bi. maanaam ñu mel noonu la jël. te toftal ko ci ginnaaw ñuy doxal réew. bu dee Cheikh Thioro moom sax ci département bu Mbacké Cheikh Thioro Mbacké moo nekk ci bopp bi Fatma Mbodj Ahmadou Lo ak Khady Sow ak ki nga xam ne mooy Jogomaay Jaw li ma ci gën a yéem nag mooy bu fekkee ni ñooñu noonu ma la limal tey ji par exemple Cheikh Thioro Mbacké opérateur économique la ki nga xam ne moom mooy Fatma Mbodj moom it opérateur économique la bu fekkee ci ki nga xamante ni bii mooy si topp muy Ahmadou Lo moom commerçant la ki nga xamante ni mooy Khady Sow ménagère la ki nga xam ne mooy Jogomaay Jaw électricien la. c'est-à-dire non façon personnage yi muy choisir bu dee si suppléants yi Mansour Faye Ami Kunta Lamine Bara Diop Ngone Diop Bara Ndiaye ñu ñoo nekk ci département bu Mbacké c'est-à-dire nga xam ni moom xoolut yow li ngay liggéey li nga doon mel na ci sa bopp lañ soxla mu mel ni réew mi jubbanti mu ngi commencé à la base de xam-xam d'abord maanaam nit ñi damay gis ni Ousmane Sonko man en général dama koy wax ma ni bokk naa ci ñi nga xamante ni bii man dama koo xawoon a yërëm bi mu nekk ci ay difficulté waaye bu dee far politiquement ni moom jàpp ma ni sax moom laa gën a féeteel waaye dama seetlu ni moom lu mu mën a def bokk da ciy jiital xam-xam mu mel ni xam-xam desal ko ginnaaw mën a desal am réew tamit ginnaaw waa xam nga loolu la réew mi soxla
muy xam-xam. xam-xam boobu nag li ma wax sànq rek. day dëggal ne. acte yi muy teg ak ni muy doxee. day dëggal ne li sénégalais yi doon xaar ci moom. maanaam mi ngi koy indi bu baax a baax. li tax mi ngi koy indi mooy. ki nga xamante ne si tey dafa falu. di xool ab commerçant. xoolul ne kii ab commerçant la mais dafa xool ne kii borom xam-xam la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba homme d'état la woon. te daana sàmm. ab sàmm la woon waaw éleveur la. su ko defee kon. yooyu yëpp rek dafay wane ne. maanaam nekk ab yattkat. wala nga nekk. ab exactement non yattkat la woon maanaam menuisier la woon. ba pare homme d'état la woon. waaw nekk ab yattkat. wala nga nekk ab ñaankat. wala nga nekk ab commerçant. wala nga nekk ab commerçante yooyu yëpp teewul am xam-xam. waaw su ko defee nag nit fépp fu mu nekk. te la mu waxoon la ne projet bi su nekkoon ne ki nga xamante ne si maanaam mën na koo doxal du dafa gis keneen koo xamante ne li mu soxla ci kooku la ne. ak kooku fu mu mën di nekk. waaw kooku mooy ki nga xamante ne si moom la askan wi soxla. mooy priorité. maanaam askan wi soxlawuñ ki nga xamante ne si tey. moo am tur. moo am tur. wala moo bokk ci tarixa bi. wala moo bokk ci tarixa bee. wala moo doon lii wala moo doon lee. maanaam ki nga xamante ne si maanaam mën naa jariñ réew mi. ci li askan wi soxla kooku la askan wi soxla. te loolu it la ñuy xaar ci ñëpp. te gëm nañ ne. li ma waxoon keroog rek. nit boo ko joxee fetal. da nga koy jox ay bal. waaw su ko defee nag maanaam su rëbbee. dana la mën a andil ñam mu doy. ñun nag am nañ rëbbukat bu mën a rëbbu. waaw muy président de la république. ak premier ministre am. jox nañ leen ak fetal. li ci des nag mooy bal yi. mooy fexe ba. majorité bi am majorité ensemble moom. du doon ñuy werante wala yooyu. dañu am ko 95% sax buñ ko mënee am. maanaam ñu am ko nga xam ne keneen ku fa nekkit. say wax du fa safe dara. da ngay sànni say kàddu. su boobaa niñ bëgg a tabaxee sunum réew danañ ko man ndax am réew ay loi moo koy tabax. contrairement ak ki nga xam ne nag mooy liste bii nga xamante ne bii moom mooy liste waa liste nationale sàmm sa kaddu Barthélémy Dias mooy tête de liste moom ñii moom defe naa ñun ñëpp xam nañu leen wala ñëpp xam nañu leen Barthélémy Dias mooy tête de liste bi Anta Babacar Ngom moo ci topp Cheikh Ahmed Tidiane Youm moo si topp Oulimata Guiro moo si topp Déthié Fall xam nga ko Awa Cissé xam nañ ko Papa Djibril Fall xam nañ ko Maymouna Sow xam nañ ko Thierno Bocoum xam nañu ko ak nga xam ne mooy Ngone Diop Bougane Gueye Dany 11e position ak ñeneen ñi nga xamante ni bi ñëpp xam nañ leen ñu ngi ci ginnaaw c'est-à-dire mu mel ni contraire bi la waa fii def waa sàmm sa kàddu def ñoom dañu jëloon politiciens yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo desoon ku mel ni Bougane est-ce que du gars yi dafa am mécontent ci ginnaaw maanaam ñoo xam ne kontaan nuñu daal di dem boole seen kii rek tudde ko sàmm sa kàddu est-ce que ñu ngi sàmm seen kàddu xam nga loolu moo am xam nga su nekkoon ne coalition Diomaye day dem su boobaa yi nga gis ni yëpp du am ndax ñu baree bari dañuy mën a dem dugg foofa laqatu fa la fait que gis nañ ne loolu amul nag faaw ñu daal dem daje def seenu mboboor bëgg a jàpp ne loolu dana leen may dara waaye la ma ca gën a neex ci ñoom seenu booloo su nekkoon ne dañoo ànd ak kenn koo xamante ne si maanaam mën na leen a jëriñ dara wala kenn koo xamante ne si am na capacité yi maanaam mën a gagné ab département wala yooyu Bart mooy maire Dakar nag ba jàmbur Bart am na xam Bart bi muy gagné Dakar ñun ñëpp xam nañ ne keroog bu àndutoon ak Ousmane Sonko du ko gagné mais Pape Djibril Fall ba muy gagné Thiadiaye booba Omar yu ma fa nekk ëpp ko doole fuuf te teewul ànd ak Sonko waa maanaam booba Pape Djibril Fall bu nekkoon jamono jii nii mu nekk fa moo ko Thierno Omar Youm su boobaa Omar Youm da koy gagné ndax la tax da koy gagné mooy Pape Djibril Fall dafa signalé droite ba ñëpp jàpp ne day jàdd droite mu daal dem génn gauche ndax ku ne xam ne Pape Djibril ma woon lam doon peese ak jamono ji li muy peese moom ku ne xam ne bokkewul niveau bi daa wàcc maanaam daa jóge ci kilo ñëw ba genn waa libar ndax ñëw ba genn waa libar boo demee ba di ànd ak ay Bougane Gueye yi nga xam ne mooy li ma la wax sànq su nekkoon ne affaire bi dafa am parrainage nga xam ne dafay am nombre de sénégalais yu la signal nga door a mën a jàll moom ci jëm moom xam na ne biir këram sax du fa jàll ndax Bougane nag élection yi Macky Sall ko doon fekk rek waaye mu ngi doon kii de non doublon yi moo bari woon rek maanaam ñu fi Macky Sall moom ñim tequl woon bariwul
waaye ñu baree bari jàll nañ ndax day am loo xamante ne si su nekkee ne am nga ko ci sénégalais yi. ak luñ la teq. du la tee jàll. di mais liñ ko doon tuumaal Bougane moom dañ kaa yeb moom wax dëgg yàlla nag seex naa foofu moom d'accord moom Bougane moom. xam nga Bougane. Bougane am na doole Bougane bu ñëw Touba gi kenn du fi xaj. déedéet Bougane dafa jàpp ne ab leader la. kërub leader Bougane sama kër gi donc bu fi doon ñëw maanaam mën na fee ñëw ba génn te otoom yooyu nga xamante ne si maanaam moom lay àndal. cortège ñu koy kii donc ñu xam nga yor cortège boo xam ne fukki oto ñaar topp nañ la. ak ay motard oto bu ne ab sëfoor a ci nekk. Serigne Touba Mbacké. xam nga loolu da doon yàq gasoil la. xam ne boo xoolee ñi nga xam ne dañuy yàq xaalis su ne boole ci Bougane. Bougane ngay moom nag moom leer na ko ne moom ci jëmmam bu doon ana yow ana man. du jël 15 millions di dem di ko depp fële. maam kay fële lay taxaw. xam nga Bougane mooy koo xamante ne si. maanaam boo koy xool. man damaa jàpp ne jamono jii nii damaa jàpp ne. am na lu ma sama benn xarit ma soon wax lu yàgg nag ne ba mooy demee ba tey dafa am dépression waaye ci jamono jii nii dëggantaan ci laa ko gën a gëmee. ndax li tax ci laa ko gën a gëmee mooy. damaa xam ne nguur goo xamante ne si dañoo jóg. waruguñ sax 6 mois max 7. waaw. nga jóg ne yow da nga leen opposé wu. maanaam da ngay tàmbali di leen saagaak di leen sànni ay taraagaak lu nekk nga dugg ci. bu nekkoon ne da nga andi sa yëfi bopp sax dañ naan waaw Bougane mii kat tane na. waaye da ngaa xool ki nga xam ne yow moom ngay opposé wu nga di ko copier coller. c'est-à-dire ko bal na ko copier. li waa ji di wax naan day sonko la. numéro 2 sonko 2. léegi su nekkee ne yow da ngaa bëgg a ñëw pour jëlee fi lii fi ne. doo fekk li fi nekk. nga di ko jël di ko di ko kii. copier. di jël terme yi nga xam ne moom la sawaay daan utiliser di ko wax. yéen a jël gardien bi di ko copier gardien sonko bi yéen bàyyi leen Bougane mi. ak maanaam di jaar fi sonko daan jaar bu xam nga keroog bi ñu ko wooyee li gën a xorom mooy mboolem fu sonko daan jaar na fa te bi mu fa jaaree. maanaam ñim romb siggiwuñ sax di ko xool kon loolu rek maanaam waroon na cee xamee bu baax a baax moom a kan. tolluwaayam digganteem ak Sonko. waaw mu mën a xam ne yàlla mu bind jaam ñi te yemalew leen. mais Bougane na kaay wala benn affaire plus de 160 personnes dañuy liggéey këram mu leen di fay par weer masama dégg Malick Thiandoum ba mu fay liggéey mu ni Bougane chaque fin du mois dina génn lu mat 200 millions te du tax mu doy mu fay ñëpp. waaw xam nga loolu côté wërsëg la. voilà léegi nag wërsëgam woowu noonu maanaam am na lu mu taxawal na dara en plus au moins da lay leer ni boo doon lim Sénégal def leen ñetti pàcc am na ci benn pàcc boo xamante ni bi Bougane rek la ñuy diglu. waaw loolu tekkiwul nga mën a jiite réew mi tekkiwul itam maanaam ndax wërsëg moom. kii moog Cheikh Bara Ndiaye maanaam daal. yàllaa koy joxe nit ku ci ne rek. maanaam jàmm bu ne. yàlla mën na la koo jox. koo gis ci àdduna itam. saa bu ko yàlla joxee wërsëg woowa ala kulli haal du moom rek moo koy lekk waaye force dafa am ñoo xam ne. seen wërsëg day ne ci loola. taxawalub entreprise wala nangam moom. tekkiwul ne. man ngaa jiite réew mi waaye bu doon xëy di fay 400 personnes. par journée. leer na ko ne moom ci jëmoom 400 personnes am yooyu. bu demoon bëgg ci ñoom ay parrainage ñaara ko cay votel wala ñett. maanaam moom ci jëmmam xam na fi ko nit ñi teg maanaam fi ne boo gisee ñoom ñooñu ay anta li ko waaj wax keroog ay anta Babacar li ko waaj wax keroog waaw muy yar ordinaire yi te bàyyi kii élevage anta Babacar ci loolu rek la war a nekk moo anta Babacar na dellu ci ay ginnaaw pourtant waa Tëngéej yëpp moom lañ jox boobu de Bougane Gueye dem yem ci ab teleem des médias te xam ne maanaam moom journaliste métier journaliste sax maanaam péegu ko xanaa kay daa jeg say réew làmmiñ Bougane nag daa toj de ak jàpp déedéet maanaam Bougane lan la mas a jiite ci réew mi lu du teleem boobu Bougane moo feeñal Wally Seck non Wally Seck moo feeñal boppam maanaam wala nga ne Wally Seck moo feeñal Bougane déedéet Bougane moo feeñal Wally Seck Bougane moo feeñal Mansour Diop Bougane moo feeñal Ahmed Aïdara naan Wally Seck moo feeñal Bougane beneen bi itam maanaam moom foofu la waroon a focus foofu la waroon a gën a kii xam ne maanaam ci showbiz boobu la bokk daal ci ay ñoom Wally Seck ay Sidi Diop ay nangam ay yooyu di leen produire ci loolu la alxuraan karim bu la Bougane joxee këyit weex bi na nga mën a wuy sama déw ma de da lay leer fii laay toog di def direct yi naan mu doo fu ngeen toll waaw Bougane kay buñ ko wowut ndax koo xamante ne si yow da nga ne da ngay opposé wu da foo toll ay bêtises rek ngay dëkk di wax man nag personnellement ma wax ko ne ko Bougane premier ministre wala ab président loolu su la état mayoon pour nga saaga leen sax
yow ci sa jëm bopp ci li ngay woote woo bu nekkee loolu dëgg la ci yow war nga leen rusa taxaw di leen saaga xam nga koo xamante ne si ab premier ministre nekk ci fonction réew mi président de la république teg ko fi mu ko teg ak lum néew war nga am respect boo ko jox ci sa bopp dëgg la loolu moom d'accord su nekkee ne bëgg nga ko la respecté waaye bëgg ñu xam la ak bëgg ko la tudd ak bëgg a nekk bëgg am bës garaaw maanaam warul tax ngay fipp di def loo xamante ne si newul ci yow maanaam saaga yi ngay saaga Ousmane Sonko nekkul ci yow maanaam doonul ci yow dëgguwut daal doonul lu dëggu ci yow seulement da nga ko def pour faire semblant da ko def nii pour créer coow rek waaye leer na ko ne saaga yi muy saaga Ousmane Sonko dëgguwul ci moom saaga Ousmane Sonko nag boo bëggee dégg-dëgg maanaam sa crédibilité li nga amoon ko su néew ci crédibilité moom lay dindi loolu lay wàccee loolu lay daane mooy li nga tënk ci Pape Djibril léegi c'est-à-dire da nga jàpp ni crédibilité moo dañ waaw loolu moo dañ te xam naa ne Pape Djibril moom lu mu daanu mooy tane sawaay mooy tane Bougane pourra bi Bougane génne tak conférence de presse bi mu njëkk a def Pape Djibril mu nga fa nee na ñoom seen coalition boobu noonu ku dëgguwut mënoo cee bokk ku dëgguwut mënoo koo jub mboolem ñi ci ne ku dëggu newu ci xanaa bu mooyee Déthié Fall bu mooyee Déthié Fall moom waaye mboolem ñi ci des Thierno Bocoum nag borom Thiès déedéet ku dëggu newu ci maam ñooñu ñëpp ñàkk dëggu moo leen boole waaw léegi bàyyil ñu ñëpp léegi te ñu ñëw ci le grand président ki nga xamante ni bii moo fi def lu fi kenn defut moo fi tabax stade bu mag a mag boo xamante ni bii Alliance Arena dong la jox bu Bayern Munich ba ki nga xamante ni bii fii nga daan jaar ñu naan Cheikhouna mu ngi tollu Pout léegi mu tollu Ngaay léegi mu tollu fii Bambey nangam mu jëlee la ci route nationale boobu indi la péage boo xamante ni bii Ila Touba barki démb fii toog nañ may waxtaan ak yow avant ñuy pare ma génn ñibbi démb ba ma xëy si suba la ma Pape Diouf ni démb dem nañ fi Ndakaaru yoon wu gàtt waxan defuñ ci yoon wi yëpp 5 heures de temps aller retour bi yëpp ki la ko indil ki nga xamante ni bii moo créé ki nga xamante ni bii moom mooy Ousmane Sonko ndax moo ko fi indi ba moo tax Ousmane Sonko siiw ba Ousmane Sonko bëggee siiw moo ne ko kaay ma jox la loxo dégg nga ki nga xamante ni bii li réew mi baax la yëpp ci loxoom la jaar muy Alaaji Macky Sall mu tedd mi moom moo jiite liste waa asxaabul yamin da nga cee waroon a boole yàq alali réew mi kenn mësta yàqee maanaam Macky Sall lim la defal yëpp laa la limal de man ni waxuma lu mu yàq lim la defal rek xam nga boo xoolee Macky Sall privilège yi ko réew mi jox tabax fi aéroport tamit mu def fi 12 ans waaw nga mën a lim benn autoroute à péage bu mu fi sama jàmbaar jàngoog Alaaji Macky Sall jërëjëfati yaa am jom autoroute à péage bu mu fi def da ngay xam ne da ngay dikk d'abord ci li ñu appuyage bi coûté cher ak ci ñaata at lañ ko war a fay ak maanaam seeraange gi nga xamante ne si maanaam dikki na ko waa réew mi ba noppi waaw su boobaa ci ngay door a xamee ba xam appuyage bii nii Macky Sall def njariñ la wala pertement la néew ma itam pertement la ndax am réew moom bëgg a dem bëgg a faju bëgg a jàng ñu jox la saax ak sa élève maanaam lii moo dim réew hôpital Seexul Xadim hôpital 5 étoiles moom nag boo xoolee yaa am jëm yooyu la gën a salfaañee ndax da ngay xool tey Touba li fi nekk ci doomu aadama ñu ne la Touba gépp maanaam benn hôpital bu normal bi ma maanaam su ma ko sañee wax moo fi am maanaam loolu kenn mënu laa wax ci ñàkk ci cuune laa ko mën a tuddee wala kii ndax da ngay xam ne tey su nekkoon ne réew mi dañoo maanaam Macky Sall dafa def li mu war a def Touba xeeb na benn hôpital autoroute à péage bii ngay wax ni itam fépp foo jugee maanaam day mën a am ndax li tax mooy benn à péage bii ñu defaral li ñu ci facturé su nekkoon ne maanaam jaar nañ ko ci yoon maanaam à péage bi liñ ci fay waroon nañ cee maanaam à péage Ndar ba Touba Daara Jolof ba Touba niñ ko mën a amee Dakar ba Touba noonu lañ ko maanaam ci mboolem buntu yi nga xamante ni si da nga ci mën a jaar pour dugg Touba waroon nañ ko ci mën a amee noonu mais Saint-Louis am na yoon léegi hôpital bi itam liñ la wax ne maanaam moom lañ ci def ci xaalis da ngay xam ne bu nekkoon ne loolu noonu la demee maanaam war nañ cee mën a am ñeenti xiblay Touba yëpp foo ci dem war mën a dem war nga faa mën a fekk hôpital Cheikhoul Khadim bi kon day am yoo xamante ne si maanaam bul xool jëmmi yoon wi wala nangam mais da ngay xool liñ la facturé ci yoon wi ba noppi ci ngay xamee ba xam yoon wi jar na ko wala jaru ko deuxièmement itam nga dikkaat ci appuyage bi biñ ko defaree ba noppi
loraange jim ñu jural mooy seer gi mu seer. bari ki dem rek bi ñuy xayma. maanaam Ila Touba yi nga xam ne dañuy faral di daw. Dakar Touba. Ila Touba bu ne. 7 millions lay fay maanaam 7 millions lay fay par année. Ila Touba boo xoolee 6 millions lay benn Ila Touba bu ne. mooy alu Touba alu Dakar maanaam 600 000 lay fay par weer. benn alu Dakar bu ne. waaw benn alu Dakar bu ne 600 000 francs lay fay par weer. est-ce que xam nga li nga wax lu garaaw la si yow. maanaam 600 millions yi boo ko xoolee. Ila Touba bu ne maanaam dana fay 7 millions. par an par année. 7. léegi loolu noonu xoolal ba xam njariñ la ci société boo xamante ni si maanaam Ila Touba bii daw. chauffeur bii daw boo wutul salaire 90 000 la am. ki nga xamante ni si maanaam moom jëmmi Ila Touba bi. yaa ngi dégg. boo wutul journée 10 000 francs lay am. wala journée 15 000 francs. nga xam ne weer wi 450 000 lay am moom. yaa ngi dégg. te dana fay weer wi 600 000. ci péage bi. te gasoil am ñëwagul. assurance am ñëwagul. attestation yi ñu koy attesté ñëwagul. yooyu yëpp ñëwagul kon xoola oto boobu noonu lan lay facturé wu par maanaam par weer. te loolu yëpp Macky Sall moo ñu ko yóbbee ci lan. ci péage bi seer gu mu seer. maanaam tey bu nekkoon ne dafa yomb. wala mu jaar fa mu war a jaar. oto bi su jaaree fii di dem. mën naa dem ba Dakar bu seeree ba seer. li muy fay wërta mën a mat 2000 francs wala 2500. waaw léegi jam ñaajo léegi nangu nga ne comme Paris mook Dakar xàmme woo leen. non kon daa fekk demoo Paris rek. soo demul Paris moom bu la neexee nga ne jam ñaajo ak Paris moom benn lañ. waaye jam ñaajo léegi lan moo ko wutalee ak Almadi. waaw da ngay bari na. jam ñaajo lépp xam nga Almadi. te seen waaj yi moo doon wax Ousmane Sonko moo doon wax naan foofa suuf sa day yëngutoog yooyu normalut ak yooyu aéroport bee jas mu ngay dox nga dégg oto pont bi ñu doon jàmbat fële na le muy bi war a dem war a jéggi ndox mi fële. Macky Sall c'est-à-dire man daal lu ma la bëgg a wax mooy que ne. ba pare léegi am nañ fa Dakar Arena foofu ci jam ñaaj. am nañ fi tamit li nga xamante ni bi mooy stade Abdoulaye Wade. fële ci jam ñaaj. ba pare Macky Sall bi mu fi nekkee kaa wax na. Macky Sall kenn waxut ne liggéeyut waaye dañ ne lim fi liggéey lim fi yàqu ko ëpp. waaye léegi dem beeg dikk bi yomb na nangu nga. déedéet tey la gën a jafe. maanaam tey jii nii kese bu jóge woon fii nii yor oto. maanaam bëgg a dem jumaa ja. maanaam foo xalaat da nga teggi da nga xuus da nga nangam man barki dem dong laa génn fii nii di dem diggante bu gàtt maanaam teggi ba xuus moo yàq sama oto. waaye léegi nangu nga ne. maanaam fi mu ne boo yorut oto nii man ngay jàpp ne dem beeg dikki bi waaye fi mu ne boo yoroon oto maanaam boo waree génn jël taxi dem wala nga jël saret dem moo lay gënal yor sa oto. am na ku may wax naa ma waaye loolu sax bala ma see ñëwul maanaam li ma bëgg wax mooy que ni Touba gi xam nga yow liñ fi bañ daa bëri. est-ce que di mbaa yëg nga ni moo tax nag état mi daanaka lu bëri am ko fi. déedéet maanaam waaw parce que Touba tey jii am na yu bëri yoo xamante ni bii ni état war a amee. ak xam nga suñu wax ci am Touba. dafa am yoo xamante ne si mooy li ñëpp bokk am loo xam ne ay intérêt personnel la. li ñëpp bokk mooy feebar faju waaw bëgg maanaam sa doom juddu mën a jàng. nga bëgg a dem mën a dem. yaa ngi dégg maanaam loolu mooy li nga xamante ne si maanaam ñun ñëpp ñoo ko bokk li ci des lu ñuy yokkal la ak lu ñuy wàññil mooy impôt yi ñuy teg. ak taxes yi ñuy teg. waaye fi mu ne am réew boo fexee ba bépp xale bu juddu mën a jàngi. moo xam alxuraan la bëgg a jàng. moo xam nasaraan la bëgg a jàng. képp koo xam ne daa feebar mën a faju. yaa ngi dégg. képp koo xamante ni si dafa bëgg a dem mën a dem. maanaam réew moomu noonu day am 1000 chance pour dox te suñu réew mi. ni mu placé woo defar ko dafa war a yomb daal. te incha allahu taala. ci kàttanu yàlla suñu président yi nu am. bu yàlla dogalee ñu jox leen premier mandat ba jox leen deuxième mandat. dinañ toogaat fii nga xam li ma la doon wax bu baax a baax su boobaa di nga xam ne. fonctionnaire yi nga xam ne dañoo tëddoon ci seeni kër di fayiku ñoo ëpp fonctionnaire yi nga xam ne dañ doon xëy dem ci bureau ba di liggéey. nga xam ne ñi doon toog